wa man shakka ku sikk nag fi xadasin ci toj mu génn ci moom wala ñàkk génn mu dafa ko wala yaa ngi daal ndax dara dafa génn wala déet kooku wajaba alayhi al wudu njàpp war na ci moom sikki sàkka boobu rek def nañ ko muy luy toj njàpp illa an yakuna lu dul su nekkee mu waswisan di boroom xel mu xalaat bu dul toog jax-jaxal xel mu bon wala yaa ngi la ko yàlla binde xelam kon bu mu loolu dañ ko koy bàyyee feeg wóoru ko rek waswasa bi ndax mënu koo faj te alayhi kon dara waru ko ci wa yajibu alayhi day war ci moom mukallaf xaslu zakari mu raxas zakara kullihi léppam ba fa mu saxe min al masi ngir génnuk masi kooku kon taabud la bu fekkee masi dafa génn taqalul furul génnukaay baat ñu yoonal ci waa ji sant ko na ko raxas ba fa mu saxe te loolu bu doon sanguwaay kenn sant ko ci kooku kon lii illa bi xamuñu ko di ndax amul benn sobe boo xam ni raxas noo loo nañu la ca lu dul fa sobe ba yemoon soo ko raxasee ba mu set waaye mas yu nag bu taqalul fenn nit dañu santaane nañ ko raxas ba fa mu saxe kooku kon loolu lañu wax taabud jaamu gu ñu la sant te illa ba nag jaam mënu ko xam am na ci ibadaat yi yu bari yu mel noonu wala yaxsilu du raxas al unsayayni ñaari waa yàlla li ñu ko nee na raxas sakara sa lépp waaye nag waa yàlla ñaari gaa yi bokkuñ ci ñoom wal masyu lu mu huwa moom almaul xaarij mooy ndox muy génn inda shahwati fa bànneex a soxra bu gën ndawe bànneex bu ndawe ma ngi demee ne tafakkur siyaas aw nazar wala xool bu ànd ak bànneexu aw xayrihi wala lu dul moom dana génnee masi faslun laa yaxillu li gayri almutawaddii salaatun laa yaxillu du dagan li gayri almutawaddii ñeel ku dul ku jàpp du dagan ci moom salaatun julli